jërëjëf xaw ma ndax seetlu ngeen ko mbir mais dafa mel ni waa APR yi bu ñu ñëw émission balance dafa am mot d'ordre bu ñu leen di jox bu ngeen demee bu leen déglu kenn perturber leen émission bi si tu dis ça moi j'enlève mon micro je pars. non man may kilifa magam jëm nga naan la waa APR bu ñuy dem man kan moo ma yebal. maa ngi jégalu est-ce qu'on m'a envoyé à cette émission. maa ngi jégalu il faut arrêter tamit. maa ngi jégalu vous m'avez appelé yow yaa ma woo ma ñëw librement. maa ngi jégalu man may kilifa magam jëm directeur nga naan bu ñu la yebalee. je retire ce que j'ai personne ne m'a yebal. waaw ba maa ngi jégalu. il faut retirer ça. ah oui. magam ñëw fi nga naan waa APR bu ñu la yebalee. d'accord ma ne. sama retire ce que tu as dit. voilà man sama kudu jàpp naa waa APR bu ñu la yebalee man damay xale bu ñu yebal. non xaar ma calme ko man damay dalal xelam affaire dama koy rassurer Moussa Gueye. oui dama ko doon wax pour xumbal waxtaan rek. ah non non yéen xam ngeen ni ñoo far xumbal. moi je pose tous les mots que vous dites. je suis assez responsable, j'ai pris ma responsabilité de venir ici, personne ne m'a mandaté. D'accord, je retire ce que j'ai dit. Léegi déggoo nañu. On est d'accord. Mën nañu continuer waxtaan bi. Voilà, c'est bon. Voilà, merci beaucoup. Alors